yow mi bëgg nit ki bëgg la lool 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 ba du la yemale ak dara moo xam sa jëkkër wala sa jabar surtout sax ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy si la ëppee doole dinaa ñëw nag si ñi nga xam ne dañuy nekk te bëgg sëy waaye lu si gën a am solo mooy ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy wallahi maa ngi leen a waatal ne lii képp ku fexe ba am ko ba def ko incha allah bu dee ku góor nga def ko sa soxna nga xam ne daf la lew wallahi lazim dana la déggal dana la respecté dana la bëgg dana mel lu xaru yar ci sa kanam bu fekkee ne dafa nekk ku dëgër bopp da nga gis ne dana nooy nepp ci sa kanam loolu moom lu wér la ndaxte lii yëfu mag ñi la te maga ma ko jox kilifa moo tax ma ñëw di ci waxtaan ak yéen bu fekkee ne jigéen nga gis ne surtout jigéen ñi ñoo ci gën a sonn message yu may jot yëpp ay jigéen la ñu ci gën a bëri sama jëkkër nii sama jëkkër du toog sama jëkkër nangam bëgguma dugg na fii respecté wu ma lii la may def laa la may def lii def ko rek nga xool lii bépp jigéen bu ko def wallaahi alazim da nga ma woo da nga ma remercier di nga ma woo di nga ma remercier loolu moom lu ma leer nàññ la ndaxte lii nekkul lu xaram jaamu yàlla la te boo ko defee maa ngi lay ñaan wala boo demee ba am ko maa ngi lay ñaan bu ci lor. bu ko def ba pare sa jëkkër bëgg la respecté la fonk la jox la bépp mbëggeel nga wëlbatiku di si def na ko surtout noonu sinon du baax si yow waaye bëgg naa ne su boobaa damaa bëgg rek déggoo am juboo am bànneex am te lii bu fekkee ne da nga am ay wujju da nga gis ne sa jëkkër néew ma du respecté ñeneen ñi de waaye yow moom yow lay jiital sa kanam bu fekkee ne amoo wujju nag moom c'est très rare du yomb sa jëkkër jooju noonu dem takkaat beneen jabar du yomb. dëgg la nag jullit bu nekk am nga droit am ba ñeent soxna waaye bii moom ki ko def wallahi lazim lu si gën a bëri 24 heures laa la wax yow da nga ñëw fii woo ma sant ma gërëm ma te sax mun na am nga neexal ma loolu moom lu leer la waaye leen di wax benn mbir rek nekkul nag loo xam ne lu ñuy joxe publiquement la ndax def ko ti ñaawtee fii waaye nag képp koo xam ne itteewoon na ko te li nga wax mu nekk dëgg te nga sérieux buñ ci déggantee dinaa la ko liggéeyal ba mu baax nga jot ko boo ko jotee ma wax la ni ñu koy defee du yàgg dara. nga owaan ma yow moom moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki nga sant ma gërëm ma ginnaaw bu ñu sante yàlla gërëm ko nan ndaxte dañuy wax naan man laaskuru naas laaskuru laa ku gërëmu nit da gërëm yàlla te yàlla ay mbiram mu ngi koy jaarale si loxo doomi aadama yi te sëy yëngutu na sëy wax dëgg yàlla fi mu nekk nii da ngay gis góor wala jigéen nga yërëm ko sax ndax day daw ba bëgg a dee fu ne mu dem fa ñu lekk xaalisam fu ne mu dugg fa fu ne mu génn fa te am na ñoo xam ne yàlla moo leen di nattoo nga bëgg leen doo leen mën a bàyyi kon nag lii képp koo xam ne utteew nga ko rek biñ déggantee soit nga woo ma wala nga envoyé message ci whatsapp bi wax ma sa dëgg ak sa aqulaay taala dama kii sama jëkkër wala sama jabar la wala nangam su ko defee dinaa xool nu mu siy dimbalante yow fexe ba nga am ko di jaru sax di wax ju bari képp ku ko am yow yaa koy témoignal sa bopp su boobaa damay dajale témoignage yëpp ñëpp ñu ko am ñëpp dajalee def seen témoignage ma dugal ko ñëpp xam ndaxte lii du ay mbiru caaxaan yëfu mag ñi la kon képp koo xam ne itteewoon na ko rek nañu contacter incha allah ñu ngi jëm fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.